asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñoo ngi fii ak yéen ci émission bi ñuy wax fii ak ziar fii ak ziar nag di biir la boo xam ne daayira neem dafay amal ci waxtaane lépp dox mu fa aju ci ziar yan melokaan lañ nit ki war a am ba ziare ki nga xam ne kat moom mooy sëriñam ki nga xam ne moom lañ dalal tey fii mooy sëñ Moussa nekk ci kenn ci jëwriñu waa commission culturelle sëñ Moussa maa ngi lay nuyu. akay jërëjëf sëñ Modou ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax di leen ziar bu baax ginnaaw bañ sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñu ngi nuyu ak ziar mbooleem ñi nga xamante ni ñooy suivre émission bi nga xamante ni mooy fii ak ziar di ci ñaanal suñ Muntaxa suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ak xalifa général des Baye Fall. sëñ Moussa boo ñu doon wax ci li nga xam ne kat moom la sëriñ bi wax ci ab ziar lan nga ñu ci mën a wax. waa sëñ Baye Modou laaj nga laaj bu am solo buñ koy tontu rek xanaa dañuy ñëw ci ñaari bayt yoo xamante ni sëñ Tuubaa indi na ko ci xasida Raaya te mooy zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa alamin dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwa zawaaru nga xamante ni dafa nekk ñaari bayt yoo xam ne ki nga xamante ni dafa bëgg ab sëriñam te di ko ziyaar lu jéego bi gudd ak fi mu nekk lu mu sori maanaam warteef la ci moom mu dem ziyaara ju nga xam ne kon booy xool dafa mel ni ndigal waaye itam lépp loo xamante ni maanaam nekk na ci kanamam muy ay taxas muy ay dëj muy gaynde muy rab lu mu mënta doon maanaam kooku dafa war a jaar ci kawam jàll nga xam ne kon ziyaara ji maanaam ki nga xamante ni nga bëgg maanaam ki nga bëgg maanaam loolu warteef la ci yow maa amul dara loo xamante ni daf la koy gàllankoor kon ci laaj boobu noonu xanaa ñaar yooyu rek maanaam lay taayee na li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni maanaam dafa bëgg sëriñam di ko ziyaar kon laaj baawu ngi noonu suñu Baye Modou jërë nga jëf. jërëjëf sëñ Moussa si kàddu yu am solo yi wax dëgg yàlla leer na nañ ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp kon ñu ngi leen di jox di daje suba incha allah si beneen rubrique ànd ko ak beneen jëwri. sunu waa ji moom la ñëpp